mbokki Sénégal mbokki Jolof Kenkayri Mansour Ndiaye mani lëkkaloog Jolof construction di yëngu ci wàllu BTP lépp loo xam ni soxla nga ko ci wàllu construction ba fa demee am na ciment fer peinture lampe lépp loo xam ni dafay lamboo tabax macha allah ñoo ci mën c'est des professionnels qui savent s'y faire jokkaloo ñoom ci numéro téléphone yi 70 987 21 15 wala 77 776 14 38 Kenkayri Mansour Ndiaye mani lëkkaloog Jolof construction mani ci wàllu BTP ñoo ci min ci Jolof ak li ko wër lépp loo xam ni soxla nga ko ci ca chantier lépp loo xam ni soxla nga ko ci sa kër lépp loo xam ni soxla nga ko ngir tabax mani ñoo ca man amuñu ci morom ci Jolof ak li ko wër. لا تنقضي أنت للروح دواء Vision Lady Jolof di leen ñaanal yàlla sutura ak tawfiix di ko ñaanal suñu baay bu tedd bi Alaaji Ahmadu Absa Njaay wala ci njama di ko ñaanal yàlla sutura ak wér ak di ko ñaanal suñu yaay soxna Roqee Njaay waaye di ko ñaanal waa dëkk bi yëpp ñu jël nuyoo bi tegal ñu ko ci mboolem kilifa diine yi nekk ci diwaan Daara ak li ko wër waaye di nuyu suñu mbokki imaam yi ku mel ne ca Serigne Babacar suñu Bay Sayer fii ci Daara waaye mu nuyu imaam Malik Mbeng macha allah waaw Serigne Pape imam Pape ñi jël nuyoo bi tegal ñu ko ci mboolem imam yi fi nekk yëpp di leen ziare bu baax di leen jox cër bi leen yàlla jox yàlla suturaal leen di nuyu azati sa yeeg borom xam-xam ak ulama yi ñu fi nekk ñëpp rek ñu ngi leen ziar waaye di nuyu waa daara ji jëm daara Serigne Bay Abdourahmane Ndiaye waaye di nuyu suñu mag suñu Serigne As di ko ñaanal yàlla sutura ak tawfiix waaye di nuyu suñu magi daara yi Serigne Babacar mu jël nuyoo bi tegal ñu ko ci mboolem képp koo xam ne rek yaa ngi ci biir daara ji wala yaa ngi ci groupe daara yi di nuyu mboolem groupe yi nga xamee ne waxtaan yi dañ fay jàll lépp loo xam ne rek wax nañ ko ci muy njumte ñu ngi koy jéggalu waaye di nuyu mboolem képp koo xam ne yaa ngi koy suivre di nuyu auditeurs yi ak auditrices yi di nuyu suñu technicien Serigne Cheikh waaye di nuyu directeur Sey Ibrahima waaye di nuyu directeur programme di Jeyzo waaye di nuyu suñu baay daara yi Serigne Dabax Serigne Massar Salaan ak Serigne Alla Serigne Mar di nuyu Serigne Baba ak ña ci aju suñu yaay daay soxna Dabu Jóob ak soxna Nday ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu mboolem suñu yaay daara yëpp ñuy jël nuyoo bi tegal ñu ko seen loxo ñu bañ a guddal rek di wax ne yegsiwaat nañ fii ci seen émission min wasaaya rasuli sallallahu alayhi wa sallam di wax na tey ñu ngi indi nag ñi nga xamee ne ñi ngi ci weeru koor yu ba tey ñi ngi indi nag juróom benn fukki rakk ak ñaar yoo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam garantil na ko nit ñi aljanna nee na képp koo xam ne julli nga fukki rakk ak ñaar yàlla garantil na aljanna ñu ne ko nga gis ne yow boo farloo tey ci koor gi rek kon war ngaa mën a julli kon lu ko ëpp kon boo jullee lu ko ëpp day wane na kon yow di nga yàlla dina la gën a récompenser kon lim la bëgg a xamal rek mooy loo néew kàttan ak loo néew bi la koor gi jàpp fexeel ba dee ko def chaque jour waaye rawatina ci bisu koor yi waxtu Ramadan bi mooy weeru koor wi fukki rakk ak ñaar yooyu nag nu mu demee mooy soo jullee tusubaar da ngay julli ñeenti rakk avant tusubaar da ngay julli ñeenti rakk nga julli ñaar sëlmal julliwaat ñaar sëlmal soo jullee tusubaar ba pare nga julliwaat ñaar sëlmal nga am juróom-benni rakk su timis jotee soo jullee timis ba pare nga julli ñaar sëlmal nga am 8 su gee jotee boo jullee gee ba pare nga julliwaat yeen ñaar nga am 10 bala ngaa julli fajar nga julli ñaar muy fukki rakk ak ñaar nga gis
julli yooyu nga xam ne yow yaa ngi koy def ci journée bi waxuma avant takkusaan de waxuma juróom-benn rakk yi nga war a teg ci ñenn ñi boo koy teg ci timis de waxuma naafile yi nga war a def ginnaaw boo naafilaa ba pare de mais fukki rakk ak ñaar yi boo ko respecté niñ la ko waxee yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na garanti nañ la kër ci aljanna ngal la kon rakk yi lu mu bari yow boo mënul fexeel ba assuré fukki rakk ak ñaar yi kon nga gis ne yaa ngi koy julli ci waxtu yu dudu koor kon boo ko jullee ci waxti koor kon jàppal ne yàlla dina fulandi sa rakk yooyu kon mu mel ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom sax dafa nee na moom julli da koy bégal ba mu wax ne nee na ju'ilat qurrata ayuni nee na maanaam sama mbégte fi salaa ñu ngi ko def ci julli nee na moom boo gisee mu ñuy xeet ci li moom nee na mbégteem yépp maanaam lépp loo xam ne mbégteem la ci kaw suuf ak alaaxira moom ci julli lañ ko def te nag ku bëgg aljanna nag da ngay nangoo sëpp sa jëb yi di julli ndax as-salaatu miftaahul janna julli mooy caabi aljanna kon mbokk yi su ko defee ñu farlu ci juróom-benn rakk yi comme niñ ko waxee woon ñeent ginnaaw avant tusubaar ñaar sëlmal boo jullee tusubaar ba pare nga julliwaat yeneen ñaar sëlmal boo jullee timis ba pare nga julli ñaar sëlmal nga am 8 boo jullee gee nga julli gee julli ñaar sëlmal am 10 avant ngay julli suba nga julli ñaar sëlmal nga am 12 leneen loo ca teg nag waaw loolu ay ndollal la soo la neexee sax nga julli téeméeri rakk par jour su ko defee yàlla day gën a fur rek te yokk waaye loolu moo nekkoon fukki rakk yi nga xamee ne ak ñaar la lu yonent bi sallallahu alayhi wasallam di digle ci jullit bi rawatina ci jamono weeru koor jullit bi ne loo nayif waaye loo nelaw waaye loo sàgganee julli boo jullee na ngay fexe ba julli wàlla lii kon mbokk yi ñu ngi leen di waxaat nag di suñu sponsor bi nga xam ne mooy Quincaillerie Mamor bi nekk ci biir marché bi incha allah ñu ngi koy nuyu bu baax di wax ne képp koo xam ne rek bëgg nga matérielu tabax construire ci sa kër boo fa demee lépp loo fa soxla rek ma nga fa kon mbokk yi mi ngi noonu di leen ko tegtal numéro yaa ngi soo ci suuf su ngeen fa demee da ngeen fa fekk gérant ya ak xale yu wóor yu xam ne yu mën a accueillir seen directeur di Cheikh Ibrahima kon mbokk yi ñu ngi leen gërëm di leen sant di leen ñaanal yàlla di leen wax koor ak jàmm wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh